coalition nit xëy wala doxi soxlaam Mame Diarra Fam ñoom ñëpp ngi interpellé leen après teg leen loxo bu ñetti fan kidnapping la ñu koy woowee mënuñu ko wooyu loolu fi Sénégal toll ci wàllu démocratie jël nit ki jàpp ko vendredi naan ki lu ñu wut ci kanam procureur lan la leen procureur di wax est-ce que ñoom dañoo jiite manifestation est-ce que dañoo jiite rassemblement mais Ahmed Aïdara bu dara xewee ak bu dara xewul fu mu génn ful topp ko Mame Diarra Fam la même chose Déthié Fall ñoom ñëpp ay politique lañu kidnapping gi ak jaay doole gi moo war a dakk moom moo war a dakk Sénégal loolu kenn mënu ko cautionner nañ leen libéré tey bu ñu taxawalee Mame Diarra Fam du taxawalee Ahmed lu ñu leen di laaj lan la ñu leen di laaj est-ce que dañu gis ñu manifester ban presse moo na mën a wax ni Ahmed Aïdara dem na manifester fenn ban journaliste moo gis Mame Diarra Fam jiite mbooloo rassemblement manifester fenn Déthié Fall la même chose parce que ni ñu def Ousmane Sonko tooñ la xëy na nit ki doo génn tooñ la amul ci démocratie amul ci liberté te ñoom démocratie ak liberté moo tax ñu fal leen nañu bàyyi nit ñi te bu ñu bëggee doxal réew mi ñu doxal ko ci anam gu takkoo ko maandu teef bàyyi jaay doole gi nañ leen libéré